bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou seen mbokk soxna maam Diarra Niang ma Fatimul Bichri mooy dellusiwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu bis bi ñu ci ànd ak suñu jëwriñ sëñ Mor Kennal di ko ziar bu baax a baax. waa tey nag yóbbal bi ñu di ay kàddu soññee rek yoo xamante ni dañ koy jël toftal ko ci waxi suñu xalifa Serigne Mountakha Bassirou Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. roof ko kàttan ba naal yi mu naal ci liggéeyal maamam mu yeggale ko te ànd kooku taalibe yépp rek jamono ji nag mu nekkoon lu doy waar lool nag coow lu xaw a xumb torop loo xam ne wax dëgg yàlla coow loo xam ne mboolem diine ji yépp rek ñi ci yëngu ñépp ñi ngi koy ñaawlu ndax dafa nekk ñaawteef boo xamante ni bépp tarixa rek rafetluwu ko rawatina suñu tarixa bi nga xam ne moom mooy ci yoonu murit nga xam ne ci ñun tamit ci la bàyyi ko muy coow li nga xamante ni jóge na ci benn ndaw soo xam ne yaakaar naa ne taxawaayam fi mu ko naroon a toll nekkul loo xamante ni fu ko suñ borom teg la ndax yellut te rafetul tamit rawatina nga nekk jigéen te jigéen moom kenn ku nekk rek xam nga ne ñun duñu jiite ndax bu doon looloo dañuy doon ilimaan wala ñu doon noddukat boo xam ne ci jàkka ji wala lépp loo di jiite mbooloo di dem te ñun jigéen moom yaakaar naa ne àddina du neex a neex ba ñu jiitu ci kanam dañuy jiitu rek ñu topp ci seen ginnaaw ndax loolu moom lañu suñ borom jegleel waaye tamit jigéen mënul am daraja bu toll boo xamante ni danga war a mën a toog yor say taalibe ñu sukk ci suuf di la tarbiyu jël seeni loxo di ko teg ci say loxo yow mi nga xam ne yow yaay ndaw si rawatina ci li nga xamante ni moom mooy yoonu murit bi ñu ci amaat nag wax dëgg yàlla xel mu dal bu baax a baax ndax ginnaaw bi nga xam ne xalifa bi wax na gis nañ ci soppeeku waaye tamit murid yi def nañ ci ndigal li ndax def nañ ci taxawaay bu am solo ñaawlu nañ ko ci seeni xol ndax noonu lañu ko diine diglee ndax nit ki boo gisee loo xam ne rafetul danga koy ñaawlu ci sa xol boo ci mënul dara boo ko munta faj nanga ko ñaawlu ci sa xol ba ñëpp xam ne lii kat nekk na loo xamante ni lu naqari la waaye tamit lu naqari ñeneen ñi la kon daal loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax te gën a sàmmaat diine ji rek te lépp loo xamante ni day taqal suñu diine di taqal suñu der di ko gàkkal rek nañ ko bañ tey nañ ko bañ fii bañ ko tamit fañ jëm te lépp nag tegu ci ndigal rek comme que murid moom amul lu dul ndigal te ndigal moom bu xasee jub rek danga koy daal di jëfe kon daal ñi ngi jaajëfal murid yépp rek di leen wax ne leen nii rek la daal macha allah yàlla nañu suñ borom defal tawfeex rek te kenn koo xamante ni jàdd na ci yoon yàlla na ko suñ borom teg ci yoon ñi nga xamante ni tamit ñoo ci jubal mu gën leen a gunge rek te comme que xañ na njuumte la ak ñàkk xam kon yàlla na ko suñ borom soppi teg ko ci yoon wi nga xam ne moom moo ñu gënal ba nga xamante ni dina mën a am ngërëmul kilifaam gu tedd goo nga xam ne moom moo fi bàyyi ko kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di jéggulu nag bu baax a baax xam naa di leen jox dig daje rek ba suba ak jàmm incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah